waaw kay Cheikh Ibrahima maa ngi lay nuyu bu baax xanaa dina baaxee ni ñuy ziara soxna jaara ak soxna Astawaala sëñ Ibrahima Bousso moom sëñ Massamba Faty mi nga xam ne moom sëñ Mbàkke Bousso ñoo bokk lépp mooy rek ci sës ci moom te sëñ bi tërbiyaat ko bopp Massamba Faty mooy waajur sëñ Ibrahima moom it di ko yéemi sëñ Tuubaa moo ko dalal jàng waaye muy ko murite te baax lool moo doon rek sëñ Modou Khari Bousso miñ gën a xame ci sëñ Modou Khari Faañang te nawoon ilimaani Gede lu yàgg moom sëñ Ibrahima nag ma ngi nekkoon Birkilaan googu Cheikh Abdoul Khadir Massa ñëw ci moom lay dal ànd ak moom siyaare naa leen ñu ngi ko dem Porox am bis nag ma ñëw fa ne ko dama bëggoon nga baaxee ma bu fekkee xam nga sëñ Abdul Xaadir nu mu daa siyaaraa soxna Jaara ak soxna Astawaala mu ne waaw mas na ma ko wax ma ne ko baaxee mu ne ma buñ masaa dem day dem ca penku toog fa jàkkaarloog ñoom day dem ci penku barab bi jàkkaarloog soxna si soxna Astawaala wala soxna Jaara nee na ne ko da ngay toog féete penku soxna si jàkkaarloog moom jàng ñetti fatiha ñetti ayatul kursi yi sóoratu yaasin ba mu jeex fukki lixlaas ak ñetti fatiha ñetti ayatul kursi yi sóoratu yaasin ba mu jeex tëjee ko fukki sóoratu lixlaas ak ñett jox ko addiya wëlbatiku nag toog fa tolloog bopp ba jublu penku ñaan yàlla ci darajaam li nga soxla lépp mu defal la yàlla defal la ko ci darajaam nga def tawasul ci moom nee na loolu la ko digaloon ne ko ni la ñuy siyaaree soxna Astawaala ak soxna Jaara nag demaan naa fa gannaaw bi doomam ne ma sëñ Abdou Khadir dolli waatal na ko ci ne ko dee ci boole ikfini fasida ikfini loolu doomam moo ma ko wax ma nga ca baax lii nag la ma sëñ Ibra waxoon waaye gannaaw bi doomam nee na ma sëñ Abdou Khadir dolli na ko ci ne ko dee ci boole xasida ikfini kon nag sëñ Ibra moo ko siyaar baa nga ko soxna Jaara ak xeega way bu taar moo dàq fee ba daaru